dal leen ak jàmm ci xibaari tàggat yaram yi. fi ñu doore xibaar yi dañuy seeti kuréel gi nga xamante ni ñoo ngànk football bi ci àdduna bi yépp ñu gën leen a xamee ci FIFA nag génne nañ ab dogal maanaam ab communiqué di wax ne annulé nañ li nga xamante ni moo di trophée bi nga xamante ni mooy di best bi maanaam meilleur joueur du monde. trophée meilleur joueur du monde bi nga xamante ni doon nañ ko faral di amal at bu jot wax nañu ne ni ki ren ji du am ñii di waa FIFA annulé nañ ko. li ko waral nag ku ne xam na ko ni saison bi tëddi ak feebar bi nga xamante ni moo lëmbi aduna bi di coronavirus. tax na ba trophée boobu di best maanaam meilleur joueur du monde nga xamante ni atum ren mi ñu ngi ko waroon a amalee cérémonie bi foofu ca Italie maanaam ci Milan wax ne ñii di waa FIFA génn nañ ci seen page officielle di wax ne annulé nañ daal li nga xamante ne moo di trophée boobu ren ji daal du am mooy meilleur joueur du monde. ci fàttali fe trophée boobu ñu ngi ko créé woon ni ki ñeent at ci ginnaaw gannaaw bi nga xamante ni kii di Cristiano Ronaldo jël na ko fi ñaari yoon. gannaaw ga Luka Modric jël ko fi benn yoon bi ci mujj di daaw ki ko jëloon moo di Lionel Messi wax nañ ne atum ren mii du am beneen trophée bi nga xamante ne ñii di waa FIFA ñu ngi ciy waxtaan ngir xool naka lañ ko annulé moo di Ballon d'Or du monde bi nga xamante ni moom it doon nañ ko faral di amal chaque année ñii di waa FIFA ñu ngi def ay waxtaan ngir xool moom it naka la ñuy def ba annulé li nga xamante ni moo di trophée boobu di Ballon d'Or du monde. beneen trophée bi nga xamante ni waa UEFA di kuréel gi ngànk football bi ci Europe doon nañ ko faral di joxe ñoom itam muy Soleil d'Or moom it mooy joueur bi gën a xereñ foofu ca Europe ci wolof moo di dàllu or bi nga xamante ni doon nañ ko faral di neexalee ki nga xamante ni moo gën a xereñ foofu ca Europe moom it ñii di waa UEFA ñu ngi xool naka la ñuy def ba annulé ko donte ne dara officiel agu ci waaye daal wax nañ ne njort nañ ne daal moom it du am. ba tey ñu wéy ak yéen ci xibaar yi ñii di waa FIFA di kuréel gi nga xamante ni ñoo ngànk football bi ci àdduna bi yépp génn nañ yenn ci ay dogal ngir soppi yenn ci ay règlement gannaaw bi nga xamante ni championnat yi ñu ngi war a reprendre ni ki fan yi di ñëw gannaaw bi ñu bëree lu toll ci ñaari weer ba lu ko ëpp wax nañu ne championnat yépp ñu ngi teg ay pexe ngir maanaam jouer li nga xamante ni moo di match yi ci lu bañ a yàgg maanaam weer wala boog sax lu ko yées bokk na ci pexe yooyu mooy équipe bu nekk jouer lu toll ci ñaari match semaine bu nekk. ci kaw loolu nag FIFA dañu génnee ay yenn ci ay coppite maanaam def ko ci règlement yi ngir protéger ñi nga xamante ne ñoo di joueurs yi bi ci njëkk ngir bañ a joueurs yi amee ci ay gaañu-gaañu wala ay coono wax nañu ne remplaçant yi nga xamante ne ñett lañ woon ñett remplaçant képp la équipe bu nekk doon mën a amal chaque match léegi wax nañu ne mu ngi jógee ci ñett dem ba juróom maanaam équipe bu nekk am nga droit wu def lu toll ci juróomi remplaçant chaque match. naka noonu tam water break dina am ñaari yoon su ngeen déggee water break nag mooy taxawal match bi may joueurs yi ñu dem naani loolu dina am ci premier mi-temps bi naka noonu ci deuxième mi-temps bi su match bi dawee daal ba fanweeri minute ba lu ca topp danañu taxawal match bi joueurs yi dem naani dellu si waat deuxième mi-temps bi tam naka noonu. bokk na tam ci dogal yi nga xamante ni waa FIFA jël nañ ko mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci biir terrain bi joueurs yi wala ku mu mënti doon nga tëfle ci biir terrain bi mën nañ laa teg ay daan ni ki carton jaune wala yeneen i daan. maanaam képp koo xamante ni tëfli nga ci gazon bi liñ lay punissé daal mooy ñu avertir la mbaa ñu jox la sax carton jaune ndax li ñuy bañ mooy feebar bii di coronavirus gën a law. buñ jógee foofu dañuy dem fële ca Espagne seeti football club bi nga xamante ni moo di Deportivo Alaves. Alaves nag comme ni ngeen ko xamee ñu ngi évoluer foofu ci première division bu espagnol bi ñu gën koo xam ci La Liga. ñii di waa Alaves nag wax nañu ne gannaaw bu ñu leen testé ba gisoon ci ñoom 15 personnes yi nga xamante ne dañ amoon feebar bii di coronavirus maanaam lu toll ci fukki nit ak juróom dañ testé woon positif ci feebar bi nga xamante ne moo di Covid-19 bi di coronavirus. wax nañu ne ñoom ñooñu ñëpp wér nañu jamono yi ba war a delluwaat ci li nga xamante ne moo di seen liggéey bu nga xam ne jamono yi ñu toll ñii di Liga bu espagnol mu ngi war a reprendre ni ki fan yi di ñëw maanaam ñu ngi séntu ne dina reprendre di ki début juin bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. foofu ci Italie dañuy dem seeti beneen football club mooy di Cagliari comme ni ngeen ko xamee ñu ngi évoluer moom it ci première division bi foofu di Serie A. Cagliari nag wax nañu ne ni ki weer bi nga xamante ni moom la ñu génn ñi nga xamante ni ñoo di seeni joueur dañ wax ne daal duñ jël seen salaire dañ wax ne dañ koy bàyyi foofu daal duñ ko jël maanaam dimbalee ko li nga xamante ni moo di club bi gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi jànkuwante ak ay jafe-jafe li ko waral di feebar bi nga xamante ni moo tax football bi arrêté ba football club yëpp
nekk continuer nag di fay seeni salaire loolu nag tax ba ñi nga xamante ñoo di joueurs yooyu nga xamante ñu ngi doon football foofu ci Cagliari ca Italie wax nañu ne daal weeru mois d'avril bi nga xamante ni ci lañ jógee seen salaire yi daal duñ ko jël dañ koy baxee daal li nga xamante ni moo di club bi ngir mu dimbali ko mën a dellu si waat ci li nga xamante ni moo di championnat bi ci fàttali championnat bu Italie moom it ñu ngi séntu ne dina reprendre ni ki la juin bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. foot transfert fi ñu koy dooree tey dañuy seeti ndaw bi nga xamante ni moo di Kingsley Coman nekk foofa ca Bayern Munich. Coman nag wax nañ ne ñii di waa Bayern pare nañ ngir jaay ko jamono yi ñuy wax ak yéen ngir jënd ki nga xamante ne moo di Leroy Sané. ñoom Bayern nag bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar di Deutschland wala Sky Deutschland nekk foofu ca Allemagne wax na ne ñii di Bayern daal pexe yi ñuy teg mooy dajale ñaari international allemand yi nga xamante ni moo di Gnabry ak ki nga xamante ni mooy di Leroy Sané lañ bëgg saison bi ñu dëkkmal ñu joué ci seeni ñaari ailier yooyu. ci kaw loolu wax nañu ne bu fekkee jot nañ ci ki nga xamante ne moo di Leroy Sané kii di Kingsley Coman dootul mën a nekk titulaire foofu ca FC Bayern de Munich. ci kaw loolu wax nañu ne kii nga xamante ni moo di Kingsley Coman wax nañ ko mu ut beneen club boo xamante ni foofu lay mën a joué ji comme titulaire. wax nañu ne ñi nga xamante ni ñoo di waa Real de Madrid FC Barcelone ak ñi nga xamante ni ñoo di Manchester City ak yeneen club ñu ngi bokk ci club yi nga xamante ni daal ñu ngi waxtaan ngir yóbbu ndaw bi nga xamante ni moo di Kingsley Coman. ba tey ci foot transfert ba tey wax nañu ne ñi nga xamante ni ñoo di waa Paris Saint-Germain seen wax sori na loolu jamono yi ñuy wax ak yéen ak waa Juventus ngir jot ci ndaw bi nga xamante ni moo di Miralem Pjanic nag wax nañu ne ñii di waa Chelsea ak Barcelone yëpp ñu ngi ci wax ji. ñoom nag ñi nga xamante ne ñoo di waa Paris Saint-Germain li ñu bëgg mooy jox seen ndaw bi di Paredes ñii di waa Juventus ngir jot ci Pjanic. Chelsea tam wax nañu ne suñu amee li leen gënal Jorginho la ñuy jox ñii di waa Juventus su ko defee ñu mën a jot ci ndaw bi le. Barcelone tam naka noonu waaye bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar ñii di waa Juventus dañ leen wax ne ñoom daal bu ñu amee li leen gënal dañuy jaay ndaw bi ci xaalis. foot transfert ba tey dañuy continuer seeti ndaw Sénégal bi nga xamante ni moo di Seny Dieng nekk jeune gardien bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ci 3e division bu Angleterre. Seny Dieng nag wax nañu ne mu ngi joué ñi nga xamante ni ñoo di waa Nottingham Forest nekk foofu ci 3e division bu Angleterre. saison bu baax bu mu def ren tax na ba ñi nga xamante ni ñoo di waa Birmingham City ak Norwich City nekk ci Premier League bu Angleterre ak ñii di waa Burnley teg nañ ko bët loolu. gannaaw bi nga xamante ni waa Burnley ñi ngi war a taxale ko ak seen gardien international anglais bi di Joe Hart moom ñoom waa Burnley nag seen xel nekkul ci kenn ku dul Seny Dieng nekk jeune gardien bi nga xamante ni mu ngi foofu ca Nottingham Forest di gardien international sénégalais bi nga xamante ni 25 ans dong la am. ci fàttali nag wax nañu ne kii di Seny Dieng mos na joué ak équipe nationale wala mos nañ ko convoqué benn yoon en 2014 la woon match amical bi nga xamante ni amoon nañ ko Sénégal contre la Colombie. ba tey dañuy seeti beneen ndaw bi yoon di Mamadou Kalisen nekk foofu ca Italie jeune attaquant la bi nga xamante ni mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett moom Mamadou Kalisen nag wax nañu ne 18 ans képp la am di jouer ak U19 bu Juventus wax nañu ne ñii di waa FC Barcelone teg nañ ko bët loolu ba jamono yi ñu ngi waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Juventus ngir recruter ndaw bi yóbbu ko foofu ca Espagne. moom nag moom mii di Mamadou Kalisen wax nañu ne atum ren mi joué na lu toll ci ñaar fukki match ak juróom-ñett dugal lu toll ci juróom-ñeent bal. ak ñeent passe décisif moom nag wax nañ ne position dëgg ailier lay joué te moom tam ñu ngi ko formé fi nga xamante ne moo di centre de formation bu Salif Diao nekk ca Sénégal moom Mamadou Kalisen nekk foofu ca Juventus. foot transfert nag fi ñu koy jeexalee tey dañuy seeti international sénégalais bi nga xamante ni moo di Sadio Mané di joué ñi nga xamante ne ñoo di waa Liverpool nekk foofu ca Angleterre. moom Sadio Mané nag wax nañu ne ñii di waa Real de Madrid ñu ngi def pexe yu mag ngir yóbbu ko foofu ca Espagne. ci kaw loolu nag bu ñu sukkandikoo ci kayitu xibaar yi ñii di waa Liverpool wax nañu ne duñu bàyyi noonu mu sedd ñoom it dinañuy def pexe yu rëy a rëy ngir téye ki nga xamante ne moo di Sadio Mané foofu ca Liverpool. ci kaw loolu wax nañu ne kii di Sadio Mané moom contrat mu ngi war a jeex ni kii 2023 maanaam ñetti at ci kanam ñu ngi koy fay foofu ca Liverpool 150 000 ci xaalisu pound semaine bu nekk maanaam 170 000 euros. wala boog téeméeri junne ak juróom-ñaar fukki junne ci xaalisu euro moom lañ koy fay foofu ci Liverpool semaine bu nekk. Liverpool nag wax nañu ne bu fekkee Sadio Mané pare na ngir yokkaat yeneen ñaari at ci contrat am xaalis boobu dinañ ko yokk bu baax a baax. ci kaw loolu wax nañu ne kii di Sadio Mané joué na ñii di waa Liverpool lu toll ci 161 match dugalal leen lu toll ci juróom-ñaar fukki bal ak juróom-ñaar maanaam 77 buts. ak 34 passes décisives loolu la Sadio Mané def foofu ca Liverpool mbokk yi lii la leen amaloon ci xibaar yi tey ci kër gi
di leen wax ne bu ngeen bëggee abonné rek da ngeen di cliquer ballon bi foofu ci kaw su ko defee li nga xamante ne mooy subscribe bi dina appuyer wala abonné bi mooy bindi rouge yooyu su ngeen ko cliquer rek di ngeen daal di mën a jot xibaar yi nga xamante ni moo di ñëw ci waxtu yi ñu dëgmal ñu leen di tàgg fii ba beneen yoon jàmm ak jàmm.